Sénégal gee de wàlla xam na ne dëkk fa wóoratul xam naa ne musta woon a wóor nag waaye dafay raw fi mu ne réew moo xam ne yow ka fa nekk salfaañe na àq nit ñi sàcc na seen alal caxat-caxatee seen attey réew ñi ñàkk ngor mu jënd leen ci alali réew ma di fal ñu bon ñu amut xam-xam di toroxal ñu am xam-xam ku nangoo liggéey mu fexe ba nga nekk ku ñàkk jom rancé wu ci moom dem ba nga xam ne nit ñi muñuñ ko muñ ñu xeex ak moom ba gañe ko kilifa jóge fële atte ko sowe ko mu continuer waat defaruwaat ñëw continuer lu bon la mu doon def mu gën koo man di ko def ñu ne ca pat nit ñi nag xam ne néew nañ doole ñu toog di ko muñal ñii exilé wu ñii dem microgoire di nga maam ñii faatu ñii nekk ci kaso yi nit ñi ne kon léegi nañ muñ te xool beneen façon bu gën ci ñun gën ci moom waaw bu gën ci ñun gën ci moom rayante ak yàq amul njariñ waaye ñàkk pexe rek a taxoon ñu def ko ba gañe woon comme gañe woon nañ yàlla dogal na rëcc na ca nañ xool beneen stratégie nit ñi ne kon léegi élection yi fi des nan profité wu mobiliser wu jëli suñuy carte taxaw donte du jaar ci yoon ndax ku koy organiser du ko jaarale ci yoon te dañu sàcc waaye luñ sàcc 90% moom kenn mënu koo sàccal dëkk ñu ne waaye loolu du ci dara ñun nañ muñ rek te dajale woon mobiliser wu candidat ba nit ña gën a bëgg ñu ne ko yow doo bokk seppi ko bëccëgu dara kàmm ñëpp xam ne luñ ko seppee du yoon candidat ba ëpp leenum xel teg ay stratégie ba am ku ne ñu ne fël ñetti candidat yu fël ci moom ba mu gën a wóolu nag mu ne kii mooy man maay moom kii mooy man maay moom depuis ñu ko waxee ba nëgën jàmm amatul ñu ne nañ salfaañe affaire yi te dañoo war a dem élection de moom jeexal na mandaam ñu war a dem élection naam lim def askan wi lépp li muy bon askan wi muñ nañ xeex nañ nag ne muñ nañ na ñàkk xeex am yambara koy def waaye xeex nañ mu jëndi arme xëjut ci kaw ay doomu aadama ay population yoo xam ne amuñu lu dul ay xeer ak i nag ñu muñ ba élection yi ñu jàpp bisub élection ne bu élection lu metti dana fi jógee ne balaa midi lañ ko àppal mu seet seen na ca cabax ne kenn élection wu ñu ne léegi kon nan lañ def mu ne kaay leen nu dialogue yow yàq ak élection yi def lu dul yoon caxatee réew mi wëlbatiku ne kaay leen nu dialogue boobee ñu jàpp ni dañ koy wax dëgg ñu ca yabale ay délégation man ba ma déggee yenn kilifa yi yablay délégation dama ne lii mooy nit di def ak mbon dëgg nga jàppale ko ci mbon de yow kay li nga ko war a def mooy yëblewu ma délégation li nit ñi soxla xam nga ko mooy tëggal élection yi ñi ci war a bokk te ñi war a bokk sax bokk nañ ba noppi mbër ya génn war a daw nan rente course bi te daw lii nga war a def waaye di yebale délégation moo xam buñ waxee buñ waxut waaye la nga def moom dimbale nit ci mbon la loolu jàppale nit ci mbon la jàppale nit ci mbon weesuwut nit def yëf lu bon ba noppi nga wëlbatiku lu bon lam def néewoo ko li nga def daa bon te man damaa xamul man yenn kilifa yi ñu leen di wooyee kilifa yi diine lañ fi nekkal wala luñ fi nekkal parce que damaa jàpp ni nit ki bu nekkalee diine bu diine joxañee ne lii la diine bëgg bu loola jotee da caa war a taxaw ban xam ne kii diine la fi nekkal ndax addis ba dafa wax ne man raxa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastatih fa bi lisani wa in lam yastatih fa bi qalbi wa zalika ad'aful iman yow nga gis ne xam kii munkar dëgg la def munkar ja kaay nu woote waxtaan yow nar na noo tiim ndab li bay lekk te yow lekk nga ba suur nga këpp ndab li ba pare nit ñi di bëgg a déggu xiif nga woo leen ne leen kaay leen nu dialogue wala kaay leen nu concertation yëmunu ca waxuñu ko dëgg xanaa di ca yabal ay délégation lii mooy dimbale nit ci mbon bu dul dimbale nit ci mbon wax leen ma lu mu doon kon nag man ñi may dégg ñu naan kilifa yi diine kon kilifa yi jan diine la waaye diine yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ji nga xam ne inda diine indallahi huwal islam diine moom bu dee moom duñ ci kilifa kon waaw te nag taxawunu alal birri wa taqwa wala taxawunu alal ismi wala udwan dimbale nit ci mbon ak luy waral noonu ku ko def doo kilifa diine waaw kon nañ xool leneen lu mu doon du dul kilifa diine ndax nit ki moom mënut a jalgati sàcc rey nit dammi nit bu ñu defoon dara sax mais defuñu dara mu wëlbatiku ne day waxtaan ñu yabale délégation ca moom délégation yi sax bu doon te ni dañuy ñëw wax ko dëgg ne ko kanu yabal nee na tëggal élection yi nit ñi ku ci war a bokk moom ku koy wax rek ku bon nga ñii bokk te génn candidat yii di 19 candidat ñu dem élection ku gagné jël lii ku ko waxut naa féq piir nga
workat nga saay nga doo kilifa diine lii lañ war a wax ndax ay yónnente bee ni lii lañ war a wax alxuraan moo ne lii lañ war a wax waaw bu leen nëbbug dëgg wax leenu dëgg waaw kon nag maanaam lii moom mooy li xew bi ci tegee mooy dialogue boo xam ne yow sa waa kër képp ngay dialogal yow carotte ja manqué na supame sa manqué na jën amut dégg nga maam diwlin amut ceeb bi niinut kaani paccal amut limon sa waa kër di xuloog yow dégg nga maam nga wëlbatiku nag ne kon kaay leen nu dialogue ak ñoom ba pare wëlbatiku ne la nga wax ak sa waa kër nga wëlbatiku àttee ko waa penc mi la dajaloo démb ca centre conférence Abdou Diouf jam ñaajo la fa dajoo démb ay nit yi boppam képp lañ nit yi boppam yu dajaloo nag léegi bu bëgg cee àtte dëkk ndax dégg ngeen li mu wax dane fii réew mu fi daje te loolee ñu fa dajee di wax ku mel ne Ahmed Khalifa Niass ak yeneen naafiq ya fa dajee yëpp di wax ci moom lañ bokk ci maanaam yow ci man nga bokk sama géwél nga yow ci man nga bokk sama militante nga ñëwal nga tagg ma ñu tàccu boo ngeen xoolee sax ku fa wax luy xaw a nuru ñu def élection yi na mu gën a gaawe kenn du ko tàccu bu ñu waxee élection yi ñoom Thérèse ak ñoom ñëpp waa Benno Bokk Yaakaar yeeg ñëpp waddandoo tàccu kon léegi lan la lépp lu mu bëgg mooy lan te képp ku ne ko maanaam yow yaa yor réew mi yaa war a joxe kàddu gu mujj gi yaa war a nangam mu ree ku ne nañ pousse élection yi ba décembre nangam mu ree boo waxee ne nañ tëgg élection yi na mu gën a gaawe mu guuxi leex léegi li mu bëgg te ñemewu koo wax mooy 3e mandat ba kon te ñemewu ko woon a wax ku wax mu dàq la kon léegi lan la bëgg dialogue boo xam ne ay tan ñëw nañ fa ay tan mel ni mbir dafa dee kenn buuri tan yi génn kenn du wax dëgg ñëpp ay naafiq lañ col gu rëy ak dàll yu rëy ci yam kàllaama gu rëy ci yam ñëpp ay naafiq lañ naafiq nag alxuraan ba mu ko mandargaale yàgg na ndax mën naa solo na jugg nga gis ko war a ay tuhum tuhjibuka ajsaamahum wa in yaqulu tasmah li qawlihim ka annahum usubun musannada ñi nga leen di gisee ñuy solo na suggeeral ñu ñàkk fayda lañ duñ takk lu lislaam gërëm ay boppi tanak ay pettaaw ak ndombay lu kenn xamut ak yooyu yëpp lañ takk tey ji koo ci jàppoon la ca nekk lépp musiba lañ takk man xalaqa tamiman faqad asrak ku képp ku takk luy ay yàqi tanak lu ne la ñuy takk buñ soloo nag na jugg ñu naan grand sëriñ nangam ñu ne suggeeral niróomi tan te kenn jëngu ci njàng mu leer mun mën a xam ci lislaam paluk ceddo dong paluk yaama neex paluk ceddo naam samay mbokk lañ waaye du nit yi dara moo tax gone yi ci nit yi ñëpp banañ moo ñi ñuy wooye ay kilifa yi diine yam gone yëpp a leen bax topp lay dëgg nag nekk ca teg ci seen tànk na ko dam waaw parce que lii ak naafiq pire la léegi nag na ñëpp maasaloo taxaw jatu ni soccat te xam ne xeex bi day doog a tàmbali léegi ca centre conférence Abdou Diouf jam ñaari nga xam ne mën nga koo def ngëpp ci sa loxo loola ci boppam moom la bëgg a àtteewoo réew mi ne man concertation naa dajaloo naa wala dialogue naa ba nuppi léegi nag lii laa tënk li ma tënk mooy élection yi nañ ko pousse ba nangam waaw lii la bëgg ñi ngi woo ñëpp communauté internationale bi ñi ngi woo ñëpp bu kenn rajo yeeg télé yi tubaab yeeg ñëpp ñi ngi leen di woo nu bàyyi xel ci ñu suñ réew mii kii la ko fi génnee du génn lam def ba ñi mu wut a dem nag moo ko xam lan def ba yaa xam bay di ko laaj naan ko nooy def ba tegal nu fi dara luñ mën a jàppandu ba ma xam ne ñun du nu def dara ñoom ñoo xam lan def ñoom liñ rey ci nit liñ tëj ci nit liñ toroxal ci nit liñ sàcc ci alal lii moo leen téye mais ku bëgg a jël la ca salle centre conférence Abdou Diouf jam ñaajo be bëgg koo attee Sénégal da ngaa yeb réew mi waaye ña ca yable ay délégation ñu di tudd ak seen bopp kilifa yi diine ñoom it du niti dara